kon ay médecin bi dafa baax ak médecin bi baaxul loolu amul fenn. gis nga football bii ngay seetaan arbitre bu bon xol ak arbitre bu bonut xol ak arbitre bu baax ak bu baaxul xamoo ko yow parce que dafa am ay règles yu ñu ko tegal règles yi moo ko tënk même bu bonee même bu baaxee mënu ko ci wane. fii nag ab état moo fi nekkul boo bonee bu la neexee nga wan ko nit ñi léegi soo baaxee bu la neexee nga wan ko nit ñi léegi parce que yow yaay sa état wu bopp loolu mooy dëgg. yow nee nga médecin bi nee na nangam ak nangam gis nga man maa ngi ciy waxtaan ak léegi mbokku Diallo avant ñuy toog ci plateau bi. ma ne ko wóor na ma ne boo xoolee famille ndaw sii dañ ci fekk ñu influent benn am na mbokk yu liggéey ci rajo ci presse bi wala am na mbokk yu am xaalis wala am na mbokk yoo xam ne ay bañkat lañ mais lii ngeen di wax nii bis bu set mu am. pour te dire bi ñu koy wax xamuñu woon ne bii su muy dund na ko. te bu ñu avancé waatoon tuuti tijji antenne bi ñëpp a ko tudd. loolu moo fi am maanaam ab plateau médical bu baax lañ amul ci boppam loolu mooy dëgg gis nga médecin boobu toog foofu di wax su fekkoonte ne. gis nga bi ñu fi ne kilifa yi bu yaanaa maar dafa am ay vidéo yu ñu ko film muy wax procureur moo autosaisir dem jëli ko talu fi nekk di am lu muy expliquer bis boo defoon benn audio nga tudd Macky Sall wala nga tudd ci politiciens yi wala dara lu ndaw dañ lay for yóbbu duñ la may sax ngay wax bis bu set nga gis fii buñ nee suba Barthélémy day génn fii lii génn fii ci ay kii yor seeni grenade lacrymogène loolu moo leen ñor Touba gii ma dëkk depuis septembre xawma octobre Macky Sall ñëw na fa non août wala septembre ñëw na fa ne immigré naa yooyu ab hôpital tëj ko dem yoonam ab taax moo fa taxaw moom boo ñëwee ci télé yi ak ci bilan moom nee na def na hôpital Touba te benn nit dugg fa di tëju di faju loolu moo yàq réew mi gis nga réew mi il faut ñu am ak patriotisme mooy fii ku fi feebar te amoo xaalis da ngay dee loolu mooy dëgg yàlla na yàlla may rek ñuy wér amul xaalis ñuy wér mais lu tuuti bu la dalee nga dem ci hôpital yi dañ lay rey parce que dañ la dul faale man am na suma mbokk mu ma xam ku sant Njaay dëkk Taïf daf doon def ferrailleur yëkkati di mooy ñiy def ferrailleur ci tabax jël fer bi di yëkkati nii rek mu yëg ci kaw laal poto bi te yëgu ko muy comme nii muy jël fel bi di tourner courant bi maas ko biñ ko yóbbu hôpitalu Touba Janatu dañ ko fa tëral ba genn wet gii saxe mu ne doom ji suma yaram bi fii day xasen rek wëlbati ma biñ ko wëlbatee fekk sax yaa ngi koy lekk te benn médecin fekk ko foofu tiim ko subhanallah maanaam dugg hôpital dafa jafe boo fa duggee pour nga gis médecin bu la faj dafa jafe su fekkente ne da nga yor as tuut dinañ profité ci yow benn xeetu profité boo xam ne kenn mësu ko gis parce que loolu li koy def tamit kenn mënu leen wax dara parce que ba léegi loolu état la mooy ñu tuuti ñoo fay nekk ay fonctionnaire état li ci des ñi ci des ñëpp hôpital bi moo leen recruter di leen fay te forcément bu weer dee day fay lim mën mooy bu fa client duggee mu profité ci yow nu mu mën a def ba lekk sa xaalis mu lekk ko dañ lay profité ba nga dee ñu continuer di profité ci yow loolu moo fi nekk moo fi am bi ci des mooy gis nga nu mu tuddati suñu terre bi ñuy nekk fii di coow suñu stade yi ñu nekk fii di coow loolu ñorul li ñor ci àdduna mooy boo xiifee nga lekk boo feebaree nga faju boo juddoo tamit a jàng nga dem jàngi amuñu ci benn fii amul ku fi bëgg a lekk di lekk génnal fii nga xool ba xam nit yi ñi ngi dund wala dunduñu dégg nga demal fii nga xool ba xam suñu yaay yi néeg yi ñuy fanaan ay 30 000 40 000 lañ leen koy luyee soo xëyee dund gaa ngi ñii di seer di dem kenn waxu si dara xam nga lan lañ nanguwul manqué fi bari ki démb gis nga assemblée profité nañ ne wate nañ yokk nañ 7 député ci député yi fi amoon nga xam ne léegi jóge nañ ci 63 dem 72 député rek lijjanti ko amul benn département bu ñuy manqué liste bi du manqué dinañ xam loolu moo leen ñor ñanga ca loolu moo leen ñor ñanga ca amul leneen lu nga xamante ne itteel na leen médecins yi yaa gën a xam ne yow da ngay dem Touba bu ñu la waxoon nombre de médecins ya fa nekk xam nga Sénégal moo amul plateau médical rawatina nag raison yi raison moom maanaam tànn saas la man ngaa dem faju nga wér comme ni ngay feebare tëdd sa néeg ba mu yàgg rek nga wér naturellement man ngaa demee nga dee mais fii amul ay médecins yu baax parce que tey médecin bi ngay jëlee fii ba ko yóbbu Tamba day bañ loolu loo xam ne lii la dañ ko war a jël ñu waxtaane ko waxtaan woo nga xamante ne dafa gën a sérieux nii ba pare ñun tamit ñu nekk nit ñu bëgg dëkk bi bëgg réew mi parce que lii ñu ñuy teg nii lépp parce que xam na ne ñun dañoo pare pour dékku lépp ci àdduna
waaw dañuy toog fii kii jooy ko kii fomp bëtam ñu ne metti na bu subaa ñaari mbër bëre ñu fàtte ko demaat ci leneen mais su fekkonte ne wóor na leen ne ñun bu ñu jëlee kenn ci ñun sacrifier ko ci ay caaxaan danañ jóg xeex ak ñoom xeex bu nga xamante ne duñ ko defati mukk. bërki démb fii Linguère liir yooyu fa deewoon na nga ko fàtte Linguère fii liir yooyu xaw ma gaz bi moo leen rayoon xaw ma lakk ga fii kii bi mu tuddati hôpitalu Linguère bi yàggul matul 6 mois bañ nekk fi naan dàq nañ directeur baak def ay sanctions yu ndaw teguñu ci 4 mois 5 mois tey lii mi ngi nii ñëwaat na te bu subaa leneen mooy ñëwaat te alors que ñooñu noonu ñooy toog fii ci télé yi di la wax naan dëkk bi dara amuñu problème da naan politiciens yi dañoo soxor dañoo soof ñooy toog foofu suba boo génnee fii bi président di dem Daaka ja li ko topp ci ay xeetu oto buñ ko jaayoon fii kenn ñëpp ku feebar di nga faju benn politicien yor voiture 100 millions yor koy dëng dëng dégg nga te fii nit yi 100 francs yuñ fajoo amuñu ko médecins yi loo leen wax da nga leen di tooñ parce que tënkuñu leen ci système bu baax dégg nga nit ñi tamit loo leen wax da nga leen di tooñ parce que mënuñu feebar di tëdd ci seen kër yi ku ëmb di nga dem ci hôpital yi mais loolu noonu boo demoon tey xam nga dëkk bi dara du leer parce que ñi ko lëjal ak ñi koy lijjanti saa bu amee du leer du kenn du ko lijjanti ndax ñi ko lëjal leen ñu koy lijjantee ànd soo demoon tey bañ porte plainte médecin boobu su taxawee mu génnee moom fa mu nekkoon wala difficulté yi muy wéyaale ci hôpital boobu ci Louga yow boo paree da ngay xam ne médecin bi moo fi gën da nga naan pourquoi moom mu nangoo ñëw sax jàng ba am xam-xam war a mën a dem France wala mën a dem feneen ñëw toog fii di supporter jafe-jafe yi bi ci des mooy clinique yi di nga ñëw ci hôpital ñu bàyyi la ngay souffrir pour nga mer ñu ne la anoo kaañ dem clinique sàngam nga dem fa fi nga doon waroon a fay 50 000 francs boo demee clinique kii wax na ko 600 000 ngay fay pour sa doom matu pour nga am doom pour sa nga mën a am doom loolu moo am benn technique la bu ñuy jëfandikoo boo xamante ne noonu la demee boo ñëwee ci garab yu baaxul la ñuy jaay Gambie gii ñoo ñu gën plateau médical Gambie gii si billaay Gambie gii feebar fa faju fa moo gën a yomb nga feebar faju Sénégal lu leer laa lay wax bari na ñu nekk ci côté boobu dañuy dugg Gambie. Moussa, c'est un débat ouvert hein. Si tu n'es pas d'accord tu peux dire que tu n'es pas d'accord. Non du tout foofu boobu je suis pas d'accord parce que boo xoolee ci Covid bi rek dégg ngeen fi Macky Sall man fàtt noté woon naa ko Covid bi chaque jour ñun annoncé la kilifa gu dee chaque jour xam nga lu tax réew yi leen doon faj tëj nañ seen réew yi kenn mënul dem te fii faju amu fi dee rek gis nga bi ñu tijjee kii gars yi mën a jël vol yi dem ku dee kon ñun fii ñun ci ab margo lañ dëkk rek daanaka booy xool maanaam deewukaay lañ biir margo bi lañ toog rek di xaar dee parce que fii faj moo fi amul fii moo ne sew la wax bi waaye am na solo de ba kilifa yi demul faju ji bitim réew chaque jour ñu yëgal leen non Pape Sidi li gën a doy waar mooy médecin yi war a faje ñoom ñooy dem di ubbi ay cabinet heure yi ñu war a dem pour faj ñoom ñooy dem ubbi ay cabinet woo def seen ay kuréel di liggéey en même temps man je me demande c'est vrai que seen ay heure gudd na et tout mais nan lañ koy switcher aussi c'est une question boo xamante ni je me pose ça souvent parce que ban temps la ñuy am comme ñoom nee nañ moo tax ñuy casse tout le temps di wax ni dañ leen war a yokkal dañ leen war a xoolal seen ay conditions et tout ça parce que li ñuy fayeeku doyu leen te heure yi ñuy def dafa bëri mais comment ils trouvent le temps d'ouvrir des cabinets et cliniques ba lay jox heure ak jour pour ñëw faj alors que yow tu es déjà engagé si yeneen service c'est ce que je me demande. C'est peut-être dinañ ci dellu si Moussa va donner son opinion ma fàttaliwaat ñi ñuy seetaan ne yéen tamit am ngeen possibilité contribuer am nañ koo xam ne mu ngi toog di recueillir seen commentaire. plus mu gën a fatt taraj plus mu gën a pragmatique dinañ ko yittewoo Moussa. On ne veut pas te prendre comme un défenseur de la médecine au Sénégal mais am nga ci loo ci xam xëy na yuñ ci xamul te ba tey am na lëx mbóot yi rek la ñuy génne fii ku ne am nga fi bés presse bi joueurs yi ku ne am nga fi bés. fi mu nekk nii nag bésu docteur yi la. sikki yi la ñuy wax Moussa waxal ñu ci sikki yi ndax yaa ñu ko gën a jege. justement gis nga amul lenn ci plateau bi kenn koo xamante ni am na lu mu ci wax loo xamante ni dunduma ko wala man xaw ma je veux dire maanaam que je suis témoin des faits. boo déggee ma wax la loolu mooy ça remonte à 7 ans fii ñii toog nañ fi Eva Marie Coll Seck nekk ministre de la santé. ñëw ci problème mu accueil et urgence
ñu génne ci 11 points yoo xamante ni moom la ñu waroon a teg pour réglementer ko bépp service accueil et urgence lan lañ ko tëraloon pour fexe ba nit ki naan dama ñëw hôpital kenn laalu ma ndax yoruma xaalis alors que dafa am réforme hospitalière bu ñu naan réforme hospitalière boo xamante ni 98 lañ ko voté pour li ñuy wax levée d'urgence moo tax foofu noonu man su may wax bu may settantal xam nga ci lan la mooy que ni man ki ma considéré médecin xooluma ci ki bon ak ku bon ki baax li ma jàpp moom mooy ki ma jàpp ni médecin la te mu prêter serment xam naa ni kii kat kon médecin la leneen lu ko rax ak leneen lu ci dugg di indi sikk-sikk dama naan bokku ci ndax soulevé ngeen sànq le cas de Samba ci ban cadre la nekkoon Samba était à côté du ministre de la santé Samba dem na ba présidence parce que bokk na ci cadre APR yi alors qu'il n'est même pas yaa ngi dégg médecin. Samba moom mooy waa ji corona ji. comprendre il a créé son te cabinet. beneen affaire bi nga xamante ni moo ci am mooy création cabinet. tey jii nii ki doon médecin dafa am exigence yoo xamante ni dañ la ko laaj benn di nga nekk sénégalais nekk koo xamante ni soutenir nga sa doctorat fac médecine bi ba ñu mën a xam ne yow docteur nga ba pare nga inscrire à l'ordre des médecins. Moussa boo defee loolu lépp ba ñëw Abdoulaye Diouf Sarr moo lay jiite. waaw may ma non yow li ngay wax nii dafa yomb. non mais Abdoulaye Diouf Sarr la ñuy jël mu jiite la. oui ma dégâts yi di am yëpp kenn du ko dàq. mais bés bu pertee mairie Yoff bu xëyee ñu dàq ko. bu leen ñu. bu leen ñu fontoo yegg ci. xam na laa bëgg ñu juboo ci. xam na laa bëgg ñu juboo xoolal ci demal jàngi Ohio ba ñibbisi. waaw. da ngay ñëw yow Eva Marie fii Bamba Kane mii nga xam ne dafa agressé ci médecine. mais mi ngi géejewaay gi di toog di naan ataaya ci buntu këram. kenn utilisé wu ko. ministre conseiller la woon benn xalaatam la wax ñu dàq ko. ma ne ko yow ku ñuy fay pour nga xalaat nga wax sa xalaat ñu dàq la. te mi ngi nii fii ci kii di ma dégg Eva Marie Coll Seck mi war yow réew mu normal di nga jël Eva Marie Coll Seck teg ko ne jël Abdoulaye Diouf Sarr ne ko seereel santé bi. mais amal xam-xam Abdoulaye Diouf Sarr moo liggéeyul moom. léegi nag defal ndànk moo la foofu c'est-à-dire. loolu mooy dëgg foofu noonu xoolal perte na mairie Yoff bu ñuy def remaniement di ko dàq. mais Moussa loolu fi nga intervenir sànq mooy bi mu waxee plateau médical bu Gambie moo gën a relevé. mais foofu plateau médical bu Sénégal. foofu da nga cee d'accord ñaari lañ te Gambie tane man miin naa Gambie. non c'est-à-dire foofu dama lay booleel ñaari wax. maanaam bu ñu doon ñaari gumba bu ñuy dem. bu Gambie mooy pis-pisal moo koy womal. loolu xam nga gis-gis la boo xamante ni xam nga position bi man naa la comprendre ci loolu. mais dama bëgg leeralal la ñaari mbir d'abord. Moussa. waaye dama bëgg leeralal la ñaari mbir d'abord. xam nga sànq da nga ni médecin bii dem di faj amaana fañ ko fekk buñ ko fa fekkoon mën na nekk ci jafe-jafe yoo xamante nii buñ ko waxoon dinañ ni kii kat dinañ ko yërëm. gis nga médecin bi buy prêter serment médecin lenn la am. moom mooy il a l'obligation de moyens et non de résultat. loolu moom mooy sasu médecin. maanaam. bala ngaa faj da ngay gis jumtukaay yi ngay faje bu fekkee nekk fa loolu mooy obligation de moyen non de résultat laata ñu laa laaj yaa ngi dégg li ngay faj antu na wala antuwul da ngay am jumtukaay bi jumtukaay bu fa nekkul bu la neexee mën nga lever sa loxo. parce que amoo très bien amoo benn pour la sañ-sañ boo xamante ni mën nga laaj mën nga def loolu xam nga ndax lan. nga xamee ne doo am résultat kay bul postuler. mais li muy wax ni mooy kii mooy dëgg de yow comprendre de c'est-à-dire lañ la bëgg a wax moom mooy que ni tey ki la war a faj jumtukaay bi mu la war a fajee tey ki lay filmer bu yorul caméra nooy feeñee dañ la bëgg wax ni la médecin bi nga yóbbu fongali mi te joxoo ko moyen bu tax moom mu mën a faj tey bu doonee gynécologue génn fi nga ko yóbbu amul appareil échographe. léegi c'est la faute à qui? non mais c'est l'état quand même c'est le système. Moussa faaw ñu pousser la nga wax loolu kon. c'est le système. waaw faaw ñu pousser la nga wax loolu. non c'est-à-dire yéen da ngeen di comprendre ci ni. les responsabilités ci côté boobu ne sont pas partagées. ça c'est la genèse du problème mais sur le cas de figure de la dame. Moussa sur le cas de figure de la dame de Louga. voilà problème boobu dafa am ay mbir yu bëri yu ci feeñ. mais loolu dafa am leneen lu ko gën a am na leneen loo xamante ni c'est récent yàggul dara gis nañ fi une dame boo xamante ni ëmb na ba war a accoucher comprendre nga mu dem ci médecin ki nga xamante ni jumtukaay bi mu jëmtu woon ci moom femme bi dafa mujj ñàkk bakkanam ba ñu jël ko sur la toile doon ko waxtaane naan docteur bi juum na wala juumul parce que lii di erreur médicale dafa am négligence médicale dafa am benn bu nekk ak ay termes ak benn bu nekk ak sanction bi mu laaj mais ce qu'il faut comprendre mooy que ni Afrique de l'Ouest suñu université Cheikh Anta Diop de Dakar qui a plus de 104 ans forme des médecins yoo xamante ni ba ci maghrébien yi fii lañ leen di former. dëgg la loolu tey moom jii nii boo bëggee taxaw di wax Gambie que moo ñu ëpp plateau alors que Gambie gii nga gis amul professeur agrégé. waaye sénégalais laa lay wax waay Moussa sénégalais laa lay wax waay. sénégalais mooy wër liggéey ba dal di xotteeku mu am ko commencé gundaandaan. voilà Moussa yi nga war a may tuuti ma wax la. waaw